nuy naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne mama kundul borom ëmb ba yëgle kaay gi ne moom mi nga xamante ne moo réeroon te jamono ji nga xamante ni moom la réer moom day daa ëmb ba diis maanaam ci juróom-ñeenti weeram la nekkoon mama kundul feeñ na wiyo mama kundul ci jëmi boppam gisees nanu ko waaye gisuñu ko doom de libération yëgle kaay dikk ak ñun def ci xat mu yaatu ma nga naan mama kundul waaw gisees nanu ko ca Castor moom nag la mu wax takk der yi di police yi moo di dañ maa enlevé woon maanaam dañ maa kidnappé woon nee na ñeenti nit daala taxaw gaare seen wata boo xamante ne ab 4x4 bu ñuul kukku la ci wetu rond-point gàddaay bi ay 8 heures ci jamono ji nga xamante ni moom ci lay doxantu ku ne xam na ne ku nekk en état day bougé yi doxantu nee ñoom day ab liquide lañu ko sànni mu nelaw nee na ginnaaw bi nu ko ngoyee moom ci jëmi boppam day ma nga xippee ji ci génn kër laa la wax goo xamante ni dees koy tabax maanaam kër gu yëgagul yëgle kaay gi nee moom mama ay wax de nee fa la amee doom jamu am sax kay nee na disquette la maanaam jigéen la am moom mama de li gën a yéeme ci wax ji moo di moom la mu fësal xamle ko moo di gaa yi laa la wax danoo jël doom ja daal di koo bàyyi mu génn ci mbeddi Castor yi ci wetu Senelec bi nee fa lan ko sànni moom mama yóbbu nanu doomam sànni ko ca wetu Senelec ba libération yi li kaay ne man li ma dégg nag de bokkut ak rumeur yi li ñuy wax ñi ngi naan am na ay ravisseur maanaam ay wëy ñaawteef yun ci ngoy te ngoyuñu ci kenn jàpp ñu ci kenn ca Sangalkam mbir mi daal ca dëgg-dëgg bëri na ay mbir yu leerul maam faama kundul mii ci jëmi boppam sax libération ne yóbbu nañ ko ca hôpital ngir xool ndax ëmb bi ak accouchement bi jaar na yoonam jaarul yoon am na am amul lu ci am ba des daal moom mama kundul moom ci jëmi boppam feeñ na l'observateur yi kaay ne ma mama kundul kaay la fausse grossesse au pleu ak scénario kidnapping bi bu ñu sukkandikoo ci consultation gynécologue bi ak audition police bi enquête yi kaay ne ma mama kundul daal gisees nañu ko waaye gisuñu doom ja ma nga naan waaye agresseur yi yóbbu saa doom laataa ñu may sànni ci mbedd Castor yi yëgle kaay gi nee ma mama kundul fi mu ne tegandi nañ ko garde à vue ndax kat li mu wax dara da cee leerul lu ci am ba des daal mbir mi moom lépp dina leer xam nga Sénégal gii liy problème bi moo di boo waxee ba dugg wax ba génn ci ay doon sa problème bi nga xamante ni moo am de te Sam Notaire di xale bi nga xamante ni moo am juróomi at képp rek dong ñu daal di koo faat ka nga xamante ni moom la ñu yaakaaroon ni xëy na moo jëf ju ñaaw ju bon jilee du moom de mani la tànta ja nga xamante ni moom la ñu yaakaaroon ni xëy na mooma du moom ndax moom ci jëmi boppam daanaka ñaari semaine a ngi nii yoo xamante ni ci ay waajuram la nekk ndax daa am ay problème ak jëkkëram te bañ defee géolocalisation ba xoolub téléphone am ci jëmi boppam setal na ko lu ci am ba des daal moo di xawma ko jëf ji la jëf waaye jëf du ko gën a ñaaw ci réew mi libération yi kaay ni ma li ma gis nit dem da ñaaw na waa ji ci jëmi boppam 15 ans la am mu saw lay wuyoo moom ci jëmi boppam day ci Louga daa jam ka nga xamante ni moo di ndijaayam ji di wuy ci turu M Fall ci jëmi boppam la bokk paaka laa la wax bojj ko mu faatu ndijaay ji ci jëmi boppam am ñeent fukki at ak benn moom ci jëmi boppam la mu bëggoon moo di jël jarbaatam bi am 15 ans yóbbuwaat ko ca daara ja ndax dafa dawe xale ba bañ a dellu ca daara ja jam ndijaay ja fii de la réew mi tollu njaga mbub mi day dootu ko dolli moom ci jëmi boppam day jàpp nan ko naka la ne xëy ne cëpp ni ci réew mi askanu sunu gaal gi ñu ngooy ko te kat ca Italie la nekkoon moom njaga mbub di saaga DG police bi saaga yooyu dee tax ñu jàppes ko ñu xëy daal ca tribune yëgle kaay mu dikk ak ñun dem ak ñun fa nga xamante ne moo di ca Fass ma nga naan ma Fass fi ñu toll nii dee ba de amatul ay jeunes le PM Amadou Ba sans solution jeunesse ba di xaar ay solution yu am solo ci problème yi la bu ñu sukkandikoo ci le regard yëgle kaay bët bi kat ne Fass kat daanaka jeune dafa desul 60 morts laa la wax ci dëkk gi gone yi dëkk géej gi da ngay seet lii le quotidien yëgle kaay ne ma waa Fass Boy kay ñoo ci gën a ñàkk laa la wax 60 personnes ci kiñ doon wax démb naan ma nga ca côté Cap-Vert ya am na ci ñoo xamante ni itam ña nga teere ji ca Maroc Dakhla foofa moom la fa nekk ci ay migrants kenn xamul nu mu toll ci ay sénégalais le temps mooy quotidien yëgle kaay ne ma intifada à Fass Boy jeunes yaa jóg laa la wax daal di mer dakk taxawal nag di taal manifesté wu laa la wax service régional pêche ba dañ koo taal CM ba marché ba laataa ñuy yàq verger président commission locale de pêche ba gendarme yi Tivaouane yee ñëw nañ laa wax di sànnanteeg ñoom ay lacrymogène ba mbir ma ëpp leen doole ñu mujj woote renfort 24 heures yëgle kaay ne ma bala ngaa jàll fenn jaaral ma ci Kédougou ci jëmi boppam la leen di bëgg a faat moo di feebar bii di wëccutu chikungunya aw yoo koy maye de yëgle kaay gi ne 47 cas am na fa surtout ko dañuy yëgle kaay ne ma épidémie bu doy waar a ngi noonu Walf Fadjri ko dañuy yëgle kaay ne ma dikkaatal ci li doy waar moo di demu géej gi nga xamante ni gone yaa ngi koy dem ngir bëgg a dem ca bitim réew gis nga juillet bi ak août gi Sénégal moom li ñu ci ñàkk kenn xamul nu mu toll saxaar gu mag gi nga xamante ni li mu daan diri lu rëy la laa la wax lu kenn xamul nu mu toll yëgle kaay gi ne ma moom ma ngay wëccu turu le grand train du Sénégal moom ci jëmi boppam ginnaaw ñeenti at yi
nga xamante ni moom la toogoon yënguwul yëglekaay gi ne niki le 1er septembre gi nu jëm ci la fas yéene dooraat ñu daw ci le regard yëglekaay muy nil no fatam netaal boo xamante ne Ousmane Sonko ca ne sa am kab la ca sol jël loxo ba laa wax teg ca sikkim ba yëglekaay gi ne ma nga ca bind offensive pour la libération de Sonko ay organisation société civile ak ay acteurs politiques ci jëmi boppam ñi ngi tegee stratégie ngir libérer détenu politique yi rawatina Ousmane Sonko ñoom day fës ne nañoo waxtaan ak askan wi ci dundu gu seer gi waaye itam ñoom day ne dinañ def luñ mën ak luñ mënul ba élection ak yépp jaar yoon ci réew ci jamono ji nga xamante ne Alpha Blondy mi siiw ci àdduna wërngal këpp ma nga yëkkati ay kàddu naan d'accord ma ci guerre de ca Niger Mohamed Boun Abdallah Dionne ci jëmi boppam génn na ca noppi ga wax na ma nga naan bu nu ma wóolee ba jox ma laa la wax li nga xamante ni moo di baraza bi ma porté ko doxal liggéey ma yéene du leen ñu dul ñun ñëpp ñu suudewu taxaw ci ginnaaw njiitum réew président Macky Sall le point actu yëglekaay ne ma Mohamed Boun Abdallah Dionne génn na àdduna wax na premier ministre ba woon day ne bu nu ko joxee mbir mi mu doxal seetetetet fi mu toll nii temme kay li yéeme ci mbir mi te doy ci waar moo di ku nekk dangaa jàpp ni yow la ñuy tabb entourage ub Amadou Ba xam nga ñoom ci lan la ñuy campagne nee na waaw borom tekk geeg dal gi xam yoon wi min ko mën a gëmm sax di yóbbee Mohamed Boun Abdallah Dionne ne ci quotidien yëglekaay xanaa xamoo ni Benno ab victoire am du leen lu dul ñu doon benn ànd maase booloo jox seen bopp njiitum réew président Macky Sall lépp dox ci njiitum réew mi ana kan ngay tànn moo di question bi 2 minutes pour l'essentiel yëglekaay Ben Makhtar Diop gi posé question gi ni mel ma nga naan qui veut d'un rapport de la présidentielle nanu daw ci wéq jiital ga du xam nga nay maara dem na ca al ak li ci jëmi boppam réew mi quotidien yëglekaay ni ma le mondial des sourds maanaam ñi nga xamante ne xëy na duñu dégg Sénégal de sélectionné na lu tolloog ñaar fukki joueur ak ñett nanu daw ca jàggi ruur ga soog gu doy waar laa la wax rëg-rëg ak Bombardier sunu lamb yëglekaay ni ma le 24 décembre gi nu jëm la rëg-rëg day ña ngi koy xaar ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob niki alxames gi nu jëm face à face bu nar a am solo ca Gàmbi wópp la lu ci am ba des daal moo di combat jànqalaar la combat entraînement dëgg la laa la wax combat mystique la cey bi la combat si latir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi kontaane nañ leen yéen ñi ñuy teewlu ñépp waaw Mbarka borom Italie tey de yow laay tàmbalee maa ngi lay bigee jox naa la sa wàcc waaye kontaane la gaa ñi nag Fass moom Fass la fa xew miti na de waaye ndaw siit moom it feeñ indaale wut doom tamit nag fu doom ji jaar wax na de mu ne wax na de nee na daal dañ ko kidnappé ña ko kidnappé dugal ko ci wata bu ñuul ku ko ab 4x4 ñoom ña nga xamante ne ñoo ko kidnappé yóbbu nañ ko ci kër ga yëggul nee nañu fa la amee doom ginnaaw bi mu amee doom ci kër ga yëggul ga ñoom nee na dañoo jël doom ja ni ko génnal libéré ko ba ko mu ñibbi en tout cas daal ndaw si moom fi ñu toll ñuy tembe ngir mbir mi leer nañ ñi wax ji set wecc daal moom am nañu ni place nañ ko gardaay wii nag waaw kay Pulo Abdou Salam Sarr Maguette Cissé madame Touré sama xarit lii faaw nu wax ci de Aïcha Ndoo maa ngi laal nuyu yaay Mareetu Fall sama xarit Cheikh Oumar sama waay bopp ji maa ngi kaa nuyu moom it jënd na ci café gi macha allah mbaa xam ngeen ne café gi li nu jotoon a def offre bi demande bi da koo féete kaw fi toll nii daanaka jeex na waaw ñu ngi defaraat de maa la wax lii Thiamas kontaan nañ ci yow de waaw café gi da koy xelli ca Walf en direct kontaan nañ ci yow bu baax a baax chef Diop sama nit la ndoy aan ñoom Omar Dem ñoom Moustapha borom Mauritanie no koy géy Tilala sama xarit la Ngom Brésil Cheikh Baara aka baax borom Lonaas Cheikh mi aka baax waay Pape Si sama xarit Massi Tali Kia Aïcha Ali Ndiaye sama xarit Astou Dramé sama yaay la Abdou borom Afrique Abdou Salam Sarr Kine Sey madame Camara Cheikh Tidiane Serigne Mbacke Ndiaye Mboro TV sama waa ji congaan ci loo ne maa ngi laa nuyu yaa baax Moustapha Kamal Ibou Jémé Jeynaba Ndiaye mi lee Kebaaja sama xarit gëj naa laa gis de sama gaa ñëpp rek yaay Malado Koné sama xarit sama yaay maa ngi kaa nuyu sama xarit yëpp rek waaw damay bañ a lim di ala lii ka nee na ñi nga ayca ñi commenté nag nee nañ ma Damel faw nga jaar ci sunu tur
man leen nga ne ñu ne ma waaw waaw lu mënta ñàkk la man leen di réew mi di lu fi mënta ñàkk lu ne daa war a am moom waaw waaw ayca ñu nuyu bu baax a baax Astou Dramé sama yaay la maa ngi koy wax léegi Lamine Ndiaye di nuyu Seynabou Sall Amina Kanji bari na ñoo xamante ni dañu maa woo faal jënd café ba noppi mayewaat ko mu nekk lu am solo donc kon gars yi yéen a ngi jàpp ci mbir mi bu baax a baax 78 la 453 48 86 Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu ma Bigué Guèye Papa Diop également Baye Modou Yadd Jibi Ba Ami Ndiaye maa ngi koy nuyu Mamadou Diouf Mamadou Lamine Seck Papa Ndam maa ngi koy Bigué Omar Diallo Amady Dieng Serge Dione maa ngi lay Bigué Dame Kunta Pulo ngi ni sama xarit la Cheikh Wade Moudou Fall sama nit la Soda Mbodj waaw sama gaay yaa ngi nii Abdoulahad Diop waaw Keba Ñanka Lay Mor Seck Ali Ndiaye Dame Kunta sama xarit yi mbokk yi dëkkandoo yi ñëpp bàyyiwuma kenn fu waaye ne dañu teewlu daal jox nañ la loxo bàjjen xujja ana ñoom Babacar nuyu nañ leen de asuxule ñoom ñëpp rek jox nañ leen dig daje daal ba suba ak jàmm waa Pire waa Gossas fu waaye mën a ne ci biir réew ak biti réew waaye noonu bëgg nañu la ma ne ko bëgg nañu leen waaw kon nag mbokk yi ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf